borom Tuubaa rek borom Tuubaa dong borom Tuubaa kese jërëjëf borom Tuubaa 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 borom Tuubaa rek nga may ñu waxtu yi ñuy julli suñ julee ba sëlmal bu la neexee continuer sa animation daf ma xamal ne ma man ci programme laa nekk ngeen ne ci programme loolu du ma ko def ma insisté mu taxaw foofu dem na sax ba wax ma ne ma su ku koy dégg bu fekkee lu neex la ci yow loolu sa sens la bu fekkee neexu la it sa sens la loolu wax na ma ko ma ne ko baax na loolu mooy li ci am ma waxaat ne itam waxoon naa ko démb jotaay ba moom mii suñu kóllëre yàgg na aw muy problème personnel ak moom te it am na fu ñu ma jaarale loolu moo tax ma woo Murit Mbay mii ndax Murit ak man ak sëñ Mor suñu diggante yàgg na loolu waaye diine dadul ay caaxaan mbirum diine moom leneen la dadul ay caaxaan te sëñ bi sañtul dëkk bi ngir ñuy xotte war may diine te man loolu laa ko jàppe léegi nag ma wooyee Murit wax ceeg moom ci la ma ne jëlal numéro sëñ bi fekk dama ne ko maa soxla sëñ bi mu ne ma jëlal numéro sëñ bi ma woo sëñ bi wax ko mbir mi ni mu demee lii mooy mbir mi la fa ñëw démb nag ci ay question bi ko gaa yi laajee loola sax man damaa jógee kaw man ndax loola moom ñoom ñoo ko déggal seen bopp waaw man daal mbirum jàkk ji ci loolu moo taxoon ma doon woote wallu te bu ma déggaloon duñu egsi fii ni daal mbir mi demee maa ngi jéglu sant Sëriñ Tuubaa bu baax di ñaan liggéey bi ñu liggéey Sëriñ Tuubaa yàlla jàppale ñu ci ba yóbbu ko fi nga xam ne fi la Sëriñ Tuubaa bëgg ñun nag li nga xam ne moom lañ fekk keroog bi ñu seen yabalee ba màggee wax naa ko li nga xam ne mooy li nga wax ni dëkk bi diine rek moo fi nekk Sëriñ Tuubaa moom la ko sose nekkoon fi ak moom ba ni mu ko bàyyi ak doom ñu ne fi bi ñu waxtaanee ba daaneel ci maanaam rajo yi dañ ko war sëñ bi loo digle ñu di ko tekki ñu ko fay ko ba julli ba noppi bu noddee ñu fay ko ba julli ba noppi ngeen soog a continuer programme moom la ma wax daf maa daal wax ne moom man de dama am lu ma bëgg a wax man ko waaw ma déglu ko mu ni man damaa doonut duma ab jullit yaakaaruma yàlla yaakaaruma yonent bi Sëriñ Tuubaa laa yaakaar moom loolu la wax loolu la ñoom la yaakaar moom la wax mbooloo maa nga fa léegi kon ku ne ab mbàkke nga yaakaar Sëriñ Tuubaa di jullee ko woor war nga bu noddee nga arrêté la nga yëngu ba loolu jeex teg naa ca loolu man ca loolu waaw moom nag loolu la daal wax man ba ma wax ne man ni ma rajo moom kenn koo xam ne nii man ngaa wax ba ma yokk wala wax ba wàññi ko amul waaw ma ne ko sëñ bi dañoo yabal noo bëgg nga xam ne mu ni loolu laa la wax du wàññee du ma wàññi ray du ma ko fay du ko yokk itam Sëriñ Tuubaa mënee su ko tuddoo te nekkuloo ci diine lislaam ju wér ci diine ju sell muy sariya al islaamiya ndax ku ne xam ne ne tànkam fi mu ko tegoon ci wàllu tawxiid wàllu wéetal yàlla wàllu bañ lépp luy xeetu ci bokkaale gis ngeen li mu ci bind muy ay téere yu baree bari daan ko jëf daan ko jàngale ak njaboot tamit daan ci teg seen tànk waxtu wu nekk daan ko jëf daan ko jàngale di ci yar seenu njaboot muy ñëpp ñi Sëriñ Tuubaa jaboote loolu la daan digal ñi nga xam ne ñoom la jaboote ñoom la yar muy ñuy dund diine di jaamu yàlla di ko sellal bañ di bokkaaleeg suñu borom ci loolu la Sëriñ Tuubaa daan santaane di ko digle saa su nekk te moom anam gu nekk jàngalee na ci bind muy li ëpp solo di wane ay mbindam bëgg kuy ànd ak moom nga xam ne ci loolu ngay tënku yoon wi nag nit mën naa wax ne ci Sëriñ Tuubaa laa aju waaye yaakaar naa li ëpp solo Sëriñ Tuubaa wax ne diw ci man la aju foofu fi mu fi waxee ne ki aju ci man ni muy mel nga xam ne ku ne am murit laa rek xamoo sax murit wér na am déet tant que sëriñ bi seedeelu la ko fi mu ko seedee nag mooy yaa mutaalliquuna koonu muminin wa muslimina taatan wa muhsinin yéen ñi aju ci man kuñ ne aju na ci man te ànd ak man day nekk koo xam ne ku gëm yàlla lay doon nekk jullit bu wóor bu nangoo topp yàlla te di ko rafetal
nee na kooku laa jàpp ne mooy ki aju ci man ñu bokk aw yoon wu ñu jaar. kon kooku ku xool boo ca waroog moom lenn xam nga ne yaa ko tuddoo waaye bokkatu leen aw yoon. bi ci des mu ne murit nu muy mel muy isil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani haysu xasada. mu ne murit kat tëb ne murit laa yomb na waaye murit mu ne mooy ki nga xam ne foo ko fekk itteem ak pas-pasam nekkul lu may sàkku ngërëmul yàlla. kon kooku wax na li nga xam ne fa la nekk ci wàll googu ak ku muy àndal ci biir murit gi. kon mënu la nekk kenn di wax ne murit nga ba noppi ne damay génne ci biir murit gi yàlla ak yonent bi dama ciy génne alquran ak sunna loolu xel mënu koo nangu. te nag yoon wi dafa am ñoo xam ne ñoo koy sàmm ñoo koy saytu ba yoon wi sosoo ba nëgëni loolu moo fi mas di nekk. liggéey bii ñuy def nag sëriñ Abdul Ahad di wayjuru sëriñ Amsatu mii yal na yàlla yokk yërmandeem ak i leeram ku ne xam na ne taxawaay bi mu ci taxawaloon sëriñ Touba kenn wuutuwu ko ci muy nekk taxawaay bu rëy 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 boo xam ne diine ji yépp la ko àndaloon ak bokk gi ak yoon wi. bi nga xamee ne mi ngi koy defit nekk kilifa ak yoon wi yépp diine ji yépp bàyyi ko xel terewul ci xam jamonoom dafa wër mboolem njabootu sëriñ Touba gi bind na muy teree loola lépp ci dëkk bi ngir sàmmal ko sëriñ Touba. kenn ku ne mu dem ba ci sa kër nga yëkkati sa màndarga signé ne lii sëriñ Abdul Ahad xalaat ñoo bokk ndono li ànd nañ ceeg moom ba léegi mbind yooyu mi ngi fi ku ko soxlaa gis ku nekk mënees na la ko wan. ca la ko bindee ñu traduire ko français def ko yépp mu def ko ci en-tête am ak signature yaak yépp mu déposé ko ci wàllu nguur geek fu mu ko war a déposé loolu ñu bari fàttaliku nañ ko. xam ngeen ne dëkk bi bi muy door a tàmbali tere bi gendarme yi la fi indi gendarme yi bi ñëwee ci ngeen mas a gis gendarme yoo xam ne ñëwuñu di laaji pièce defuñu lenn lu may taxaw di visite nit ñi seeni poos ba xam kan moo fi bëgg a dugal sàngara ci dëkk bi wala kan moo fi tux cigarette. nga xam ne sëriñ bi fexe woon na ba am ci loi boppam boo xam ne kuñ ci yóbbu njaareem ñu téye la loola nekk liggéey bu rëy. loola it bi nga xamee ne doomi sëriñ Touba yépp ci signé loola moo tax liggéey booba mënu fee jóg ba mukk. tax na sëriñ Saalihu bim ñu ci mujjee soññ daf ñu wax ne na ngeen ci góorgóorlu ndax liggéeyal sëriñ Touba kenn du ko def lor di la ca fekk. te it li ma leen bëgg a xamal mooy képp koo xam ne mi ngi fiy def loo xam ne waroo na ak diine waroo ak njàngalem sëriñ Touba loolee day buñ ko ca artoo mu të na ma abal dëkk bi ak nu mën a génne dëkk bi na ko génn ndax bu boobaa loolu mooy doon jàmmam. ndax bu nanguwut a génn dëkk bi bu boobaa des ko war a saytu càmbar ko bu génnee dëkk bi nag sama yoon nekkatu ca kero loolu la ko waxee. fekk booba coow li bari na ci moom itam ñu wax ko ñiy dajale mbooloo ci seeni kër ak yéñ leen di defloo ak yenn ca biir bañ gëstu ko ba am ca yu leer loola nun ñii kero bañ fay dem ba mu koy wax daa am kuñ fa yóbbaale koo xam ne kii la ko topp ci mbooloo bari na te àggoon na ci di tere sax ku dugg ci jumaa ji àggoon na di tere ku nuyu sëriñ Saalihu àggoon na ku di tere ku dem xel koom ci liggéey ba kero nun ñoo ko jiital ak takkusaan ba ca sëriñ Saalihu kero la door a jox loxo sëriñ Saalihu jébbalu ci moom ca la sëriñ Saalihu waxe woon wax jooju daal ne ko day yàgg na maa dégg sab yëngu waaye kon tey jii nga xam ne ñii lii ñu def maa leen ko sant kon képp ku fi war defati lu waroog njàngaleem sëriñ bi la lay gën a noppal mooy nga teel a génn dëkk bi abal ñu dëkk bi soo fetteerloo nag mënee suta ñàkk càmbar sa mbir sëriñ Touba kenn mënu koo wane ne moom nga bëgg moom nga gëm moom ngay topp ba noppi di gannaawal suñu borom tabaraka wa taala ndax léppam foofu la ko teg ku ne gis na lim bind ci wàllu tawhid wàllu sirk muy xeetu bokkaale muy bàkkaar bu diis ak li ci suñ borom wax inna allaha la yaxfiru ay yusraka bi wa yaxfiru ma doona zalik li ma yesa nee na bàkkaar bu ne mën naa koo jéggale ba mu des kuy bokkaaleeg man loolu nag ku bëgg ne sëñ Touba nga yaakaar wala moom nga bëgg moom nga gëm ba noppi di teg ci kàddu ci kaw suñu borom leneen wala yonent bi alayhi salaatu salaam wala leneen wala ngay doyadal alquran loola dañuy jàpp ne noonu sëriñ Touba nga
ak képp ku mën a def loolu nun loolu la ñuy gëm jàpp ne noonu Serigne Touba foofu la tàmbalee ndax wan nga ko ne ko li nga gëmoon gëwuma ko fi nga jaaroon ba am lii gëwuma ko kon yow donc weddiwoo keneen Serigne bi nga jëkk a weddi nun loolu la ñuy gëm kon nag dafa am loo xam ne ku ne sañ nga ko ci beneen dëkk mais dëkk bii bi ko Serigne Touba di sanc di wut suuf si dafa am lu mu bëggoon li mu bëggoon mooy jaamu na suñ borom ba mu baaxee ko fii kon war naa wut fu mu rawalee njabootam ak képp ku ñëw ànd ak moom ci njabootam la boole kon bëgg na koo xam foo xam ne fii dañ fay tàggate ndaw ñi jàngal leen fa yar leen loolu moo waral dëkk bi moo tax lu baree bari administration sañu ko fi lu mu fi mën a doon sëriñ bee ci joxe ndigal muy ki fi nekkal sëriñ bi loola door fee dox loolu ñàkk googu ñu fi ñàkk sañ-sañ nag bari na loo fi gis fii mu nekkal fi nguur gi te liñ fi sañuñ ko ci beneen dëkk loola nag li ko waral mooy li sëñ bi moomu dëkkam moom suufam kon ku ñëw ci kër jàmbur nag boo fa bëggee def lu ko neexul la gën a noppal bala mu ne la abal ma kër gi sax yow yaa war a am sa xelum bopp dem ñaani titre foncier feneen ndax suuf si yaatu na fépp foo xam ne waaye bëgg na faa nekk boo demee ci communauté rurale ya ko yor boo fa ñaanee suuf wala nga lijjanti ko mën nga ko am la nga fa bëgg a woote libre nga ci woote ko kenn ku nekk sa ngëm-ngëm am nga droit dem foo féexe nga woote ko fa te bañ caa tudd nag sëriñ bi dëkk bi itam ku ci nekk xam ne ci biir kër jàmbur nga nekk biir kër jàmbur nag ku fa nekk am na loo sañ am na loo sañut loolu nag nun ñi nga xam ne lii may wax it maa ngi koy wax ci kàddu sëriñ Amsatu mi it ñu bokk liggéey bi bokk sëriñ Touba nun waxtu wu nekk damay wax ne buñ ci amul woon ndigal sax war nañoo laxasaayu delloo ko sëriñ Touba njukkal ndax sëriñ bi dañoo féete fu ne te nun war nañoo jéem a wut fuñ ko féete te fiñ ko war a féete weesuwul luy defar jikko yi ginnaaw buñ ci jiitalee suñu bopp fépp fuñ yaakaar ne lii luñ nar a yàq jikkoy doomu aadama yi la wala jullit yi daw raw si fi nun war nañ caa teg suñu bakkan ca loola ndax kenn ku ci ne am nga péncum maam moo cosaanoo am nga péncum baay moo xam ne boo fa taxawee boo waxee ñu déglu la xëy na boo yónnee ñu dem wala boo santaanee ñu jëfal la nga ne ko fa ñukk ñëw fekk si sëriñ bi kon da ngaa yaakaar ne la nga bàyyi li ngay fekk see ko tane waaye bu la wóoroon ne sëñ bi ngay fekk si moo la nga bàyyi ginnaaw ñooyam doo ñëw ndax kenn ku nekk sa bopp dalaa ñor te jege la koo fi gis rek yaakaar na ne sëñ bi mu fekk si moo ëpp la mu bàyyi ca péncum maamam ndax bu ko wóoroon ne ñooyam rek du ko jaral séqib jéego ndax ku nekk sa bopp dalaa jege loolu nag bu amee bokk na ci worma ak sak ak sutura nga wormaal sëriñ Touba ci loolu kon képp ku def loo xam ne waroon ak ni sëñ bi daan digle ak li mu daan def ak li mu daan santaane dañuy jàpp ne moom kooku ku yàqal sëriñ bi la waaye defaralatu ko ak position boo mën a taxawee mënoo ñoo andil argument ndax nun argument bi ñuy weesuwul alquran ak sunna ak mbindum sëriñ Touba te mbindum sëriñ Touba génnul alquran ak sunna baytam boo gis mu bind ko boo jeexee ci alquran da nga ko ca fekk loo gis alquran bind ko boo jeexee da nga gis sëñ bi mandargaal ko ba ci wàllu tawhid nim ñu koy jàngale wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu la alquran wax ku wàkkiirlu ci man yàlla day danaa la jox lu la doy sëkk lu ci sëñ Tuubaa teg fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral ilmi wa diini man yàlla doy na ma te doyloo naa ko su ma doon amuk bëgg day du wërta nekk lu dul xam-xam ak diine fu ci nekk rek lu fa suñ borom wax sëñ Tuubaa wax na position bam ca taxawee kon loolu kenn mënta indi argument bu wane ne sëriñ Tuubaa am na fenn fu mu cof suñu borom wala fu mu cof yonent bi alayhi salaatu salaam mënu la nekk te ñi nga xam ne ci njaareem bi mu fi nekkee daawuñu nangoo jàng sax wala seenum xel neexut teewul wutaloon na leen position buñ mën a jaar ba mu di leen jàngal loola mooy tomb yooyu mu daan def ñi amuloon capacité jàng wala ñu dugal dara ci seen xel da leen di woo ci ndaje di tomb yi ñuy dégg tomb bi ci gën a sensible ma tënkee ko ci dafa woote bis ci njaareem fekk booba mbewte gi ëpp na lii ñuy jàmbat ci kër kilifa yi foofa la tàmbulee ndax laj ko la ñuy sikki yi sëñ bi daan denc am na ci ñu ko daan génne di ko taale lampi pétrole dem ba ci àll bi ñu fay rey ay xari mis wi lal fa ay mbàjji leen buñ jógee fa lañ koy wàcc sàmm see dox ba yem ca ne lii de xanaa ci waa kër sëñ bi la bawoo foofu mbewte àggoon na fa
bi sëñ bi demee ba karfati ci dara nag mu woote bis ne leen damaa bëgg a wax ak yéen nit booy ànd ak moom da ngay xam fi mu ne ndax day tax bu geesoo gis la boo ko toppee di ko séen damaa bëgg ngeen xam ne sama kër gii daara la daal ne leen man mii teg loxoom ci dënnam du ma buur ab sëriñ laa ne leen yéen ñii du ngeen ni dak ay taalibe ngeen ne leen na ngeen xam ne kat jaamulu ma leen yàlla sama bopp laay jaamul yàlla ne leen bu bis pencee bis loolu yi ñuy wax bis penc ñaari yëf rek a cay tax a dem benn nga def lu la ca yóbbu mbaa nga wax lu la ca yóbbu ne leen man nag defuma lu ma ca yóbbu waxuma lu ma ca yóbbu kon wutiwuma fa dara ne leen waaye nag bu bis boobaa sama borom dana ma wutal barab boo xam ne fa laay nekk képp ku jaar ci yoon wa te wàccee ko nag da nga ma fekk fa ma ne ne leen yoon wa nag siraatal mustaqima lay tudd teg ca ne leen na ngeen xam ne gudd naa aw fan te gàttuma ab tànk te wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa bàyyi fi ni leen xam ngeen luy gudd fan ñu ne déedéet Mbàkke mu ne leen gudd fan yéen wolof li ngeen ko jàppee mooy ku dund ay téeméeri at wala lu ko manqué ni leen loolu du gudd fan de gudd fan lu say at néew néew na nga jëfal lislaam ak diine lu jullit ñi mën a jariñoo te duñ ko fàtte mu ne leen bu boobaa de lu say at néew néew gudd ngaw fan mu ne moo tax ma ne leen gudd naa aw fan te gàttuma ab tànk te wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa bàyyi fi kon aw lay amul mu ne kon nag ku jëf wàcc nga wàcc naa sa borom wàcc na ku jëfut nag wàcc naa sa borom wàcc na yaa ci des dagaa seen responsabilité am foofu léegi nag li nga xam ne lii nun lii ñuy def am nañ ci ndigal wëlbatiku it war koo sàmmal Serigne Touba te defaluñ ko lu ko gën a ñor loolu nañ xam ne fu fi nit di jaar ci wàllu jamono wàllu lu mën a doon ëppoo ñu ca xam-xam ëppoo ñu ca tolluwaay te fu sa tànk joti nañ fu ko raw noonu it lañ ko fas yéene àggaleel mission boobu nga xam ne moom la Serigne Abdou Lahad sampoon ku fi nekkal Serigne Touba ñëw sooxat ko mission boobu ñu am ci ndigal noonu lañ ko fas yéene yanoo dox ci ba fu ko suñ borom di yemale waaye nag mënatuñ koo bàyyi muy jàll ci yenn yi Serigne Touba nag mënee su koo defal lu weesu góorgóorlu ci diine sàmmale ko diine ji yoon wi door a dikk waaw Serigne Touba yoon wi da koo samp ci diine la ko samp ak sellal ak jaamu yàlla ak moytu ay bàkkaar kon nun nit mënuñoo wan mukk nañu murit 100% la ba noppi di ginnaawal li Serigne Touba nekkoon waaw nit boo toppee ci moom bu geesoo na la seen tànk bu mu seqi teg ca sa tànk Serigne Touba nun néewuñu ndonoom lañu néewuñu deretam lañu nun dépassé nañ foofu suñ coono yëpp li ko waral mooy xam liy jariñ ci sëriñ bi ñu futti ko fas ko yéene am ni ko ñëpp yi amee ndax moom ba mu waxee ne li mu yor ak njëg du ci jotale kenn lu ak jóge ci jotale nit waaye li mu yor maywut leblewut sarxewut booba la xam ne ak njëg a ciy jotale nit doomam yi it njëg googa ca lañ jaar ba am ci liñ ci am nun ñi it foofu lañ fas yéene jaar ba jot ci loola ndax ak njëg la ñuy wut xam nañ ne sëriñ bi lii laa bokk ak moom rek fexe ba am ci njëg da koo gën a wóor ndax moo lay ca ngay jariñoo nun tiitaroowuñ deret ji daw ci suñu yaram tiitaroowuñ ca lenn xëccuwuñ ca la ñuy soxla mooy na ca ñëpp yi jariñoo sëriñ bi bi mu fi nekkee am na ñu ko jege lool ci bokk te ña leen njëkk a seex sequñoo moom dara xambal ma taal bee sax defloo na ko nit ñu cay tàngal kafe mu seexal ci nit waaw rootal ma mbànd yee seexal na ci nit goral ma matt mee seexal na ci nit mbooloo topp ko ba mu àgg ci ne li may def ci doomu aadama mbooloo topp ko de su ma ko defoon ci taatu garab nit ñi sax ca ëkk ga te duñ fa jóg waaw kon loolu martaba la waaye dafa am bis nag moo wax ne damaa bëgg ngeen xam ne day li booba mooy nett li bu siiw boobu bi mu dajalee sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Massamba ak sëñ Mor Roqay Boussa nett li bu siiw ci yoon wi la waaye dafa am lu ne ca gannaaw xëy na duñ ko wax fépp waaye loolaa waraloon sëñ bi def jataay ba daa am ñaar ñu ko dénkoon seen bopp te bokkuñ ci yoon wi yàlla dogal ñu génn àdduna waaye ku ci ne am nga foo jaar ak sëñ bi mu ne leen li war te waral ma woo leen tey jii yéen ñii kenn ku ci nekk am nga loo doon ci man bis ni ki tey waaye dama leen a bëgg a wax fi ma nekk ak li ñuy jariñoo ci man
ndax bu dee mbokk rek yéen ñii kenn gënuma leen a jege waaye ñaar ñii ma dénkoon seen bopp te wuy ji seen borom dénk gëñ ma dénkoon seen bopp donte seenu njaboot ànduñu ca te bokkuñu ci yoon wi waaye ñoo ma dénkoon seen bopp ngir doyloo ma yaakaar ma guddig biig de daj naa ci ñoom loo xam ne góoma ne mbindeef diite na ma ko jaral ndax luñ jaxasoo woon ak melaw jamono jaxasoo ko niti jamono tax na fa leen suñ borom naroon a yóbbu day ma cay tinu suñ borom ngir mu jéggal leen daj naa ca coono boo xam ne góoma ne mbindeef diite na ma ko jaral moo tax nag ma bëgg leen a laabiire yéen ñii ma gën a jege bis ni ki tey bëgg naa ngeen xam ne duutuma bàyyi kenn sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou dégg mu ne duutuma magi kenn sëñ ma Samba ngi dégg mu ne duutuma najaayi kenn sëñ moo roq yi bu say dégg mu ne leen loolu rek laa leen bëggoon a leeral li ma yor nag ku ci bëgg a jariñ ak ku mën a doon danga may jox sa bopp boo ma joxee sa bopp ba noppi nga nangu maa ñaqal bu boobaa yor nga njëg te boo ne am jaay ma ñu jaay la lu ci waay mën a doyloo nag ci deret ak lu mu mën a doon te jéem a wut njëg gi xaset na laa jege waaye doo ci jariñ daal ne léeg-léeg ma gis day ku doon ci man lépp ma yéene ko li ma yor lool waaye duma ko man ne ko kaay defal ma li suñ borom def ci man ma door la cee jariñ duma ko man ndax bokk gaay tax waaye yéene naa la ko lool de waaye nag dama lu sañ a wax ne la kaay jox ma sa bopp kaay liggéeyal ma te ku ma ko defalut sëñu ma la cee jariñ foofee la sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha jébbaloo moo waraloon baytam boobu sëñ Fallou béxtu bu nawatiya bil irada lakum li kay on sa bi xarxel aada fa lañ jokkoo ñoom ñëpp loolu nag fa la sëriñ Touba nekk kon nun duñ yàccaaral duñ xoole ba la ca ñeneen ñi war a jariñooy duñ ko ca jariñoo ndax suñuy wayjur ci lañ ñu yar ca lañ nekkoon kon nu it foofee la ñuy jaar ba mën caa jariñu lii nag moo waral mbir mi sëñ Mor mii nag ab yëngoom yàggees na koo dégg daanañ ko dégg ci xasida yi xasida yi nag lu fi sëriñ Touba bàyyi la waaye bari na kuy jàng xasida wallaahi al-asiim sirru ba tax sëriñ bi bind xasida ga xamuloo ko képp ku bokkul ci yoon wi fi mu ne bu dee def turu yàlla bu la waxalee diggam ak boromam munta am ijaaba mukk te gisul lu bokk ci sëriñ bi donte bokkul ci yoon wi lii may wax ñi bokkul ci yoon wi xam nañ ko waaye lu ci waay di liggéey turu yàlla ndax foofa sëñ bi da koo ndar kepp ba noppi juboo ci ak boromam ndax tagg na yàlla tagg yonent bi alayhi salaatu salaam ba lépp lu ca war a nekk lumière buy leeral moom lañ ko jox kum ko taalalu doo niitu kon loolu daf cee am loo xam ne lii sëñ bi bëgg na ko ca waaye am na ca loolu bëggul mu bokk ca bëggul mu rax ca sëñ bi jàngaloowul kenn ba ngay gis sa bopp ba jàpp ne léegi cirque la dese bokkaale wala da ngay doyadal leneen defe ne yow boo xëccee sëñ bi placé ko foofu sëñ bi dana am lu ko neex déedéet sëñ bi du am lu ko neex de waaw ndax lil Moustapha nawaytuma yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu nee na damaa am yéene rek ñëw yeesal li fi Muhammad alayhi salaatu salaam bàyyi woon muy sunnaam waaw kon nag loolu mooy li ñu fi dajale coow yi nag dafa bari sëñ Abdou Lahad mii di imam ba ak dëkkandoo yi wax nañ ne da ngaa dëkk ak ñoom sëñ Mor fi wax ji tàmbalee foofu xam na ay xëy na am na lu ko jiitu waaye fi mu tàmbalee ci wooteeb tey bii ne dégg nañ lu ko jiitu fi mu tàmbalee ci wooteeb tey bii weesuwul ñoom ñu yor fa jàkk di julli di jaamu yàlla te dafa am loo xam ne l'islam santaanewu ko te lu l'islam santaanewul noonu la ko Sëriñ Tuubaa bañe koo xam ne kii nag tuddoo woo l'islam waroo tuddoo Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa amul lu may l'islam léegi nag bu dul dara sax àqi dëkkandoog morom ja dafa am lool ku ko def yaa ngi ciy am bàkkaar ak loraange dañ laa wax ne la sa dëkkandoo boo dendeek moom sax bul def lenn loo xam ne donte jàng alxuraan la donte jàng xasiida la loola yàqal ko loo xam ne lii àgg na ci ma nga ci biir këram moo xam ku wéré dee fa tëdd wala keneen koo xam ne bur wi baaxul ci moom dañuy bëgg lu mu mën a doon loolu la ko islaam santaane da nga koy yemale ci sa bopp ndax yaa moom sa kër moom sa njaboot ga fa nekk nga yemale ko ci sa biir kër fi ne loi bii gouvernement yi tëral loolu dañ ko cee respecté
dañ ko cee respecté mayuñ kenn nga takk ay haut-parleur mu tiim kër jàmbur donte du jàkka du lenn nga empêché ko ba mu tee koo nelaw donte la ngay def lu baax la ci seen loi bi ci lañ ko boole. Daarul Manaan gii bu ngeen fàttali ko Mat Juuf mi fi nekkoon ñi ko fi njëkk a woote di dajale mbooloo ku ko fi ëppale ba mu daan takk rajo yi ci poto lamp yi foofu di ko ubbi ba mu widd ba mu sës yaakaar naa ba mu daataan am ay fan brigade gendarmerie jël si nañ ko ñëw tekki rajo yaak lépp te waa quartier ba képp ñoo condamné. am na bu gën a gàtt bu gën a gaaw. sëñ Blac mii. xam nga yaa ngi fàttaliku xasida yi daan teg ci jumaa ji ak jàngal fa. waaw ay ëppale bi defoon kër sëñ Saliou. sëñ Saliou daan bàyyi rajo bi. dem fanaani njurul ndax njàng mi dafa am seer. xoolal loolu. daan fanaani njurul. boo ko sëñ Blac yëgee la doog wëlbati micro. am ngoog. dëpp rajo waaw dindi ko. ndax yaar yi lenn da ko cee nanguwul. lislaam nanguwu ko. nguuru adduna yii nanguwuñu ko. ndax bu dul dara àq da cee nekk. te kenn ku ne jullit nga ba noppi di nangoo gàddu àq sa mbokk dëkkandoo ndax àq yi kat ji nga jëf sa digg ak sa borom mën nga ko jéggul mu jéggal la fi saase ndax yàlla nee na moom boo jéggaloolu loo ma masa tooñ mën naa la koo jéggal fi saase boo ca delluwut waaye ki nga xam ne nag sa moroomum doomu aadama la di sa moroomum jaam lépp loo ko ameel ci àq bu la ko jéggalut suñ borom day bokk ci yemi bind di ko xaare ëllëg moo waral jéggaloonte korite ak tabaski yeeg yi ngir kenn bañ a topp sa morom àq ndax àq jooju suñ borom yoonam nekku ci da ciy maandu jullit bi rek ko mën a jéggal moroom léegi nag wax yu baree bari wax nañu ko waaye noonu lu ñuy dox lu ne dañ koy teg ci dal akuk teey teg ko ci yoon moo waraloon démb ñu yable fay ndaw bañ fa yablee ay ndawit lañ leen wax dem leen waxtaan ak ñoom gëstu xam nu mbir ma demee su laajee ñu defare leen ñu defare leen ndax ay jullit waruñoo tongonte rawatina ay dëkkandoo ñooña nag bañ demee ba ñëwee it am na luñ ñu wax xëy na lañ ñu wax moo waral jataayub tey bi léegi nag loolu moo fi indi sëñ Amsatu mi indi fi sëñ Alaaji Fall Mbawar mi nga xam ne moom ñoo seere Xudaamul Xadim di ci liggéey dégg ngeen seenub yëngutu ci yoon wi ak diine ji ñu jàmbaare ci lool nag di ci def ay résultats yu ko mat xëy na man li ëpp ci sama liggéey génnul dëkk bi ba tax na ma it am na ci wàllu goog fii maa leen ci wuutu waaye lii tey daa bokk ci seenub liggéey ñoom dañuy dem ba Ndakaaru di dem ba fu ne ba bitim réew fu ne dañ fay gën di wane mbirum sëriñ bi sëñ Alaaji Fall mi yore site internet di ci liggéeyal sëñ bi ñane ca bitim réew di xam liy xew sëñ Amsatu mi dégg ngeen ci lim ci yëngu fu ci nekk rëylu faa dem tayeelu faa dem da ci ñàkk àlalam ak léppam loolu nag ku ko jëfal Serigne Touba la ciy fayal boppam te loolu nun foofu lañ nekk ndax man damaa gis ne dunduk àdduna gii lu ci waay di wut damay jàpp ne boo ko jaarul ci Serigne Touba mën na laa jafe man loolu laa gëm dama naan leen àdduna de man poñ itam sax lu ma ci bëggoon tey xemmem ko ci sëriñ bi laa koy xalaat ndax gis naa ne fa la gën a gaawe ndax moom dafa wax ne àdduna da koo topp di ko wani xemmem téefam nee na ma wan ko ginnaaw ndax boobu damaa jëm ci sama borom te xam naa ne su ma ko geesoo danaa ko topp te bu ma ko toppee du ma ko jot te duutuma àgg ci yàlla mi ma taxoon a jóg nee na damaa mel foofu ne ku gëmm samay bat fatuus saañ samay nopp waaxu wuti sama borom nee na bi ma àggee ci sama borom nag ci la adduna ñëwee fekk si ma ne ma yow de soxla woo ma waaye man maa la soxla maa la fekk si wut si woo ma maa la wut si kon ñëw naa te duutuma dellu sëriñ bi firndeel na ko bis ci njaareem dafa am bis mu ne leen damaa bëgg ngeen xam ne lu mat a sonne naa ko ba noppi toog mu egsi rek a ci des daal di ne toog gi nag day am niis koy defee daal di ne koo ci xam ne kii de toog nga teg sa tànk ci siraatal mustaqim loo war ko ne wuti loolaa lay fekk si waaw daal di ne waaw loo jóg nag di ko wuti yëg ne loola ñëw na ba noppi boo wutul da ngeen juyoo te doo ko yëg ndax la ngay wuti moom ñëw na ba noppi yow nag yaa ngi jóg di ko wëri waaw kon loola damaa yaakaar ne jéem a tënku foofa ak di jéem a jeex njàngalem sëriñ bi nit daal ku ko gëm mbaa nga bëgg ko da ngay xeñtu aw meloom
xeeñtu ay jëfam xeeñtu ay tànkam fu mu ko tegge nga fas ko fa yéenee teg kenn du am fu mu la jaar waaye nag gëm naa sëriñ bi waaye damay doyadal lépp lu mu gëmoon lépp lu mu daan jëf dama koy doyadal loolu moom xel mënu koo nangu nun ñii de dañuy jàpp ne kuy bëgg a dund loolu sañ nga koo dundee nag feneen fu la neex waaye biir dëkkub sëñ Tuubaa bii moom nga xam ne tey maag sëñ Amsatu mii bu caaxaan wéyee dëgg des bu doon lu ñuy mètre par mètre di ko séddale suñu wàll day génn waaw sëñ Tuubaa moom lépp waaye bu doon lu ñuy séddale ci miraas képp kenn du ñu jëkk am kon nu it war nañoo jéem a delloo sëñ bi njukkal foofu te yëguñ nag fuñ ko féete te féete ko fenn dañoo war fa ma yaakaar ne nag moo war a jiitu mooy féete ko ci la ma mas a wax sëñ Saliou rek ma ne ko li ma bëgg nga di ñu ko ñaanal mooy ñuy sax ci li neex sëriñ Touba te bañ koo génn waaw ndax foofu la ñu war a liggéeyale sëriñ bi foofa lañ ko war a delloo njukkal foofa lañ war a dàkke ak bëggam dañ ciy nekk ba noppi nag door cee jéem a jëme nit ñi ñii ma bokkal liggéey bi de muy waa Safinatul Amaan muy ñoo xam ne amuñu guddi amuñu bëccëg lu nekk am na ci ñoo xam ne seeni bokk sax bàyyi nañ leen lu nekk ñu teg seen bët ci liggéeyal sëriñ bi waxtu wuñ leen yëkkatee ñu jóg muy 3 heures de matin muy digg bëccëg muy lu mën a doon te kenn du ci dox ba ne nañ ma jox nangam laajuñu kenn benn dërëm ñëpp ci sëñ bi la ñuy teg seen bët ñooñuy rek fi mu ne kenn kum ci doon ci ñoom dañ naan leen bis buñ jàmmaarloog ngeen def loo xam ne lii kat moo méngoog li ñuy tere nun yéen la ñuy njëkk a jëflanteel waaw ndax lu waay di wuyu rek daf ko war a niru te la ñuy njëkk a def mooy carte wañ la jox ngir màndargaar ne ci mbooloo mi nga bokk bisub kero dañ koy nangu bu fekkee njuumte la doomu aadama mënut a ñàkk a juum danañ la aj lu mat juróom benn weer jëm kaw ba xam ba nga yëg ne def nga loo xam ne waroo koo def say morom yedd la say nawle yedd la ñu door laa orienté waat seet fa nga mën a yëngoo ci kaw sax boo ko sàkkoo ne boo ko sàkkut fa la ñuy doxee bañ a tilaa lëggéeylu waaye ñu nekk ci ay problème ngeen parce que ànd ak man dafa diis waaw ndax la nga war a moytu day bari ndax lu ci bari ma ne leen yéen a ngi ci terrain bi te man maa ngi leen di contrôler di ko yëg di ko xam lu xew dama koy xam te man ku ma ci xam affaire bi mbir mi amuma ci sentiment waaw ndax damay gis ne ku ci def erreur buñ la ca seetaanee ëllëg keneen def ko lépp ci sama kaw la jëm si te loolu laa dul nangul kenn ndax li ma sëñ Touba sédd ma war koo waggar damaa doy sëkkub liggéey waaw te bëgguma lu ko rax keroog sëñ bi dafa ma ne sëñ Sidi Maxtaar dafa ma ne na nga xam ne foo ci taxaw ànd naa ci ak yow tey li ma bëgg mooy koo ci xam ne waroon ak njàngalem sëriñ bi nañ ko génn dëkk bi daal di jaar fa sëñ Saliou jaaroon daal ne ma li ma gënal sax mooy ku ci ne kër gam dëkk du fekkee def na fa peen ba muy romb téeméeri million boo ma ko indilee ma remboursé ko peenam tam xam ne suuf sa sëñ Touba ko moom suuf sa nag moom di su ko remboursé kenn ndax titre foncier bi benn la ma ne ko loolu de dëgg la ndax am na fi ñooñ day këri téeméeri million wala lu ko tabax nañ ko fi te mënuñoo am këyit wuñ yóbbu banque ñu lebal leen juróomi million te buñ ko amoon Thiès mbaa Kaolack mbaa Ndar luñ bëgg ci million ñu lebal leen ko kon xam nañ ne titre foncier bi sëñ Touba ko moom yii itam dafa bokk ci ñuy saytu muy liñ tuumaal sëñ Mor Seck mii ndax ndaw yi bi ñëwee démb dañ ma ne ñoom de bañ waxee ba noppi dana leen man gëwma yàlla gëwma yonent bi Serigne Touba laa gëm te Serigne Touba moomu mus sa xalaata wax loolu benn doom bum jur mus sa xalaata wax loolu ndax lum am ci suñ borom la ko am loolu la ma ndaw yi wax boo gisee ma woote fii tey bëgg ñu fekke woon jataay ba ak ñoom ñi ndey bill gi ñu teew moo tax ma ne sëñ Thierno mii di chef de village bi it waru koo wute ndax nit luy xew ci barabam da ko war a fekk loolu nag dafa bokk ci li nga xam ne kenn woyu falu ko moog wahabi yoon yi fi nekk ak salafis yi ñi nga xam ne njàngalem jàmbur lañ leen imposé di leen jox ay financement xëy na ñuy ñëw nag gis nañ ne yoonu murit ni dëkk bi demee ak yoon wi ñu bëgg leen fees placé ci anam yoo xam ne danañ mën a wéyal loolee ñu leen di defloo ndax ay missionnaire lañ ñuy def loolu at mu nekk am na rapport yu ñu leen di laaj rapport yooyu dañoo war a wax fiñ toll bu dee ci tarixatul muridiyya bi ñu wax fiñ ci toll fan la ci seen liggéey toll ban pourcentage lañ am
rapport yooyu mooy yokk nag seeni financement ak nañu liggéey ak ñoom nun xam nañ loolu lépp dañ daan topp seen yu bari dafa yabal suñuy nit te duñ leen xam te dañ fay jële ay éléments ndax nun liggéey bi ñuy def démb sax nun daanañ def bu ko gën a efficace am na fi ñoo xam ne bañ leen tegee loxo ba bañu nangu seeni kër ay taalibe lañ leen yabalal yu jokk ci ñoom bu dee wahabi yoon la dañuy wut koo xam ne day ñëw inscrit ci ñoom bindu ca bokk ca ñoom bu dee ñi daan wax ay yàlla ñaata lañ fi woon kenn xamul woon nuñ fi toll am na ci bu nekkoon Dakar wallahi laasim fii laa toog rek la ko ma nga woon Anne Maris benn mbokk a ñëw signalé ma ko ne ma doomam ji doon jànge Maroc ñëw fa vacances moom lañ téye def koy affaire ba mënatut a dem mu dem di wax ak ñoom ñu ne ko fii ku mësër bu ñëwee dañ koy téye benn magistrat benn àttekat bu xereñ te yàlla dogal mu am grade bu kawee ca kaw moom laa daal di jokkool fi saase la yeble ñu dem tonni waaja fi saase dugal ko 100 mètres keroog délégation bu mag bu bokkoon ci ñoom ñoo ànd ñëw fi waaw te nag sëriñ bi nun defaluñ ko fi lu weesu sàmmal ko tarixam bi sëñ bi suñ kem kàttan ginnaaw buñ ci jiitoo nag nekk ci sàmmal ko sàmmale ko kilifa yi ñu fi bokkal nekk loola nag nun ñii ñu dénk ñu ci responsabilité bu rëy boo xam ne nag fa suñ cee yéenee des ginnaaw fa suñ cee yéenee wane gi yaafus lu mu laaj rek ci wet gu mu ko laajee fas nañ ko yéenee def ndax sëñ bi keroog muy sëñ Sidi Maxtaar àgg na ci ne ma lépp loo ma ci wax de ci diine jeeg yoon wi amatuma lu ma cay jeex ndax xam naa ne fu wér nga ko teg te ba ma koy wax mbooloo ngi toog nun gis nga ngëm-ngëmu nit ak pas-pasu nit jéemuñ cee dugg suñu yoon newu ci waaye li ñu bëgg mooy koo xam ne nag bëgg ngaa wuuteeg murid yi aw doxalin lu toll ne tarfatal ay ni ci murid yi dëggal kooko moom la gën ca teel nga lijjanti suuf feneen te abal sëñ bi fii mu nekk waaw lu mu laaj nag bu dee peen bu fa nekk la bu dee lu ne la man mën na maa dem ba ci sëñ bi ñu xayma ko remboursé fii ne daal mbir yi fii la nekk dëkk bi moom bokkut ak dëkk boo xam ne ku fa neex lu la neex nga def xëy na am na yooyu état sax terewu ko bu la neexee sax nga ne gëmatuma yàlla gëmatuma lenn bar nañu koy tuddoo waaye nit ku baax la koo xam ne la bàyyam nekkoon ci la nekk dafa dem beru ci àll ba di jàngale alxuraan ak di ko jàng tabax jàkk di ko jëli di ko jënd fonk ay kilifaam di tar yu fii yëpp kon kenn mënu koo tuumaal ndax dafa sikki tuuma ñi koy tuddoo nag te mbir ñaan war a mel ñooñu la ñuy wax bu ñu waxee dëgg dundkat yi am nañ ayib du ñëpp nag mun maa wax ñëpp waaye am na ci ñu am ayib ndax dañoo foog xasida teg ko ci kaw sëñ bi teg ko ci kaw alxuraan teg ko ci kaw lépp te xasida nekkul foofu xasida bañ ne mat daf say def xaj na ya lay digal ak tere lu mel ni masaalik ya lay digal tawxiid di la jàngal fiq di la jàngal sunna xaj na yoon la waaye nag nii ñu ko bëgg a def léegi masdar taw la ko fond de commerce ñu ko wute xaalis ci fiir xaalis ak leen nax loolu nag dafa war a nekk ku tabax sa forage ku gas sa forage ba mu am ndox nga ñoddi ay tuyau bari fu ne nga dugal fa ne fu mu neex ñodd buñ ñoddee nag am tuyau bu bënn ndox may tuuru nga ne deesu ko waxal deesu ko defar loolu ay tax dong la te moo bari ci jàng barki dem bi ñu def ndaje Dakar li ñu waxtaane ba nag bi seex yi génnee dafa am benn xale boo xam ne ñoom la bokk ñëw ne ko damaa bëggoon nga leeral ndax man damay jàng xasida waaye damay jël ay doom damay jël doom di ko naan ngir wàññi leeru xasida gi la ko wax seex gi ne ko lu bon dong nga nekk lu baax lu bon nag duñu ànd te mënee seen a boole ni ko mécanicien nga boo xam ne boo liggéeyee ba wàcc ak sab taxaay ndax sa yére yi gën a rafet da nga def sa gaal di ko sol mu ne ko déet mu ne ko li may wax ni noonu nit ñi dañoo war a wax ne ñoom gëmuñu sëñ bi dañ koy dundee ran taxsir illaha wa anta tushiru hubbahu hasal amri qiyaas badi law kaana hubbaka saadixan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu muti ku bëgg ni da nga koy topp jaar cay tànkam waaye nag sëñ bi jaar fii nga jaar fee dëgg du yoon buñ commencé yow sëñ Mor tey lañ mën a gisee bokk yaakaar na tey laa mas a wala tey lañ mas ma xamee woon waaye sawtu jiit na la ci man tey jii rek sëñ Xalil wax na man sëñ Xalilum sëñ Moustapha nee na am na lu waxoon ci xasida gi yow da nga ko attaqué
ba tuumaal maam ne ko daa bañ sëñ Tuubaa maam kenn gënu ko bëgg sëñ Tuubaa sëñ Xalil la ma ko wax ba jàngul ay béy bi ne jëli ba nga ñaanal li ma sëñ Xalil wax tey sëñ Xalil dama am na way jaali ba yoo génne jàngal ngir ñu bañ a xalati wax ngir ñu bañ a xalati wax ñoom waaw mun la kon ñaan googa de xanaa ñaan bal xam nga lay doon loolu sëñ Xalil la xas yi da ngeen jàng xas yi xamu leen ci xas tous dara ngeen ci xam sëñ Tuubaa deful loolu deful gàtt yéen ñi nag ku ci sell te di ko jàng man caa jëriñ waaye doo julli doo woor doo jàpp yow la boo di jàng xas yi dara nga ci def moo ko ubbi slaver di jox rek yokkee yoon nag sëñ Tuubaa waaye léegi nag xaalis ak daraja moom la li ñuy fàq ba fàtte sëñ bi fàtte ñooñu sëñ bi fàtte la sëñ bi bëggoon loolu nag kenn mënut ko def ci wet mënut loo yëf yi amul négocier dañuy wax dëgg négocier ku jàpp dañu koy teg ci yoon wa ilaa mu tuub kii nag tuubut waxut dara leer rajo yi na dakk rajo yi ceer na koy moom bu demee dana taxaw ci rajo yi na dakk dëgg wax rek rajo yi na dakk dëkk bi ñun ñëpp a ko bokk kenn séddoo ko déedéet dëkk bi sëñ Tuubaa ñun ñëpp a ko bokk kenn séddoo ko sëñ Sidi Moxtaar rek suñu mooy ëpp nañu ci dëkk bi te la mu war a bañ ñoo ko war a bañ te fam toog jógu fa noonu nag noo xam ne xaw ci dëkk bi ñun ñooy màggat ñi ñun ñooy mag ñi li sëñ Tuubaa bañ ñoo ko war a saafara am na loo xam ne dee soo ko tàggoo desu ko tàggoo ku jàdd yoon nañ la teg ci yoon buñ ci rus kenn bu dee intervention ku ne am nga kilifa dëgg la suñu am suñu sëñ son du def intervention ji mu mel ne sëñ Mor te jégal maay waxin moom war nga ko seet bu baax ndax boo seetloo am na cant mi fa defoon lu ngi fii daaw rek wala lu ko jiit tuuti te tas mbooloo yow muy ci la bokk wax joo xam ne ci génne suñ seexu naa moom suñ sàmb moo tax saa suñu jël yóbbu wax yooyu rek laa bëgg a dakkal ko foofu da nga la fa baax wax bala nga koy wax da nga koy seet rawat wax joo xam ne di jëm ci sëriñ ginnaaw ñun amul lu may sëriñ bi sëriñ bi lañu gëm li ngay wax de ko seet bu baax a baax a baax yooyu du jar leeral ñi fa ñëw di ma kalaame ci rajo yi ak yeneen yëf nag du jeex du xaaj mas na maa ñëw fii sëñ mu wax ma boole maa ndoo ba ñëw ndax may comme suñ bi dama denk béréb ba lu ma gis muy ñëw wala loo xëy gis naa mu nekk ci soow mi il faut ma wax ko borom soow sëñ bi yow la ñuy boole li ma fi ñëw recalame rek du jeex du xaaj waaye sëñ Mor waxee bi na nga ko soppi rajo itam teg ko teg sa suuf rajo na denc sëñ bi dégg nga na rajo yi denc parce que sëñ Xaadim Kam yi ñëw loolu fa ñëwee léegi mën na ñeental wala juróom la fa ñëw ci ay nit ñoo xam ne yow ni mu kalaame ne su la tool waaye ginnaaw moom taalibu sëriñ bi la te it mi ngi wax ne maanaam ci lislaam ak sëriñ bi la jëm am na ci yoo xam ne man du ma fa dem di ko wax dara mosuma jaar sëriñ bi waaye bëgg naa daal maanaam yenn façon doxin yi ak wax yi maanaam moom mu bàyyi ko ndax yoru ma responsabilité bi waaye man sëriñ bi def maa dégg te it dinaa ko sëriñ Tuubaa li ngay sow doom laay sëriñ bi itam nañ ma ci tim ci bàyyi ko fi ñu xool ko ba xam ni li ngeen koy digal dana ko ma defal dé bu ko deful maanaam man mii maa ji ko wax ak moom ñëw wax ak yéen na ngeen ma ci tim gis sëriñ Tuubaa rek